asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki internet Kaby TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay comme ni ngeen ko amee ci émission gëstu nag ak màggal yi nga xamante ni ñu ngi ci 129e édition ñu ngi nag fii nga xamante ni mooy xabru maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Diène ñu ñëwoon nag ak bu soxna May ñu ñëwoon nag waxtaan ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñu saafanteeg ñoom ñu gën ñoo leeral waxal ñu kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall wax ci nga xamante ni mooy maam Cheikh Issa Diène borom njéen néeg la gën kon nag mbokk yi maa ngi leen di sant di wax nag ngeen topp ma ñu dugg ci biir waxtaan ak ñi fi nekk kilifa yi. la ilaha illallah la ilaha illallah xaram réew fu lay neex Fall bi lembe la ilaha illallah maa ngi jàpp góor yomb na waaye sol ngay sol tey la ilaha illallah ci njañ te neexi ree ko ree Fall mu tax la ilaha illallah so yomb na waaye man di leer a jafe la ilaha illallah géej ba sa géej ba ginnaaw géej ko woo Fall lay wëy la ilaha illallah la ilaha illallah fay safara ni ran ba la ilaha illallah la ilaha illallah moo dàq seen jinne ya la ilaha illallah la ilaha illallah moo daana laata ak manata la ilaha illallah bu ñàkk duggee bàkkaar taxul leer dugg la ilaha illallah dara dañ koy may waaye ñàkk dañ koy jaar la ilaha illallah islam bi mu taxawee am na ko julul am na ko woor waaye am na ko liggéeyal la ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa adduna asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi Cheikh Abdoul Fatah Ndiaye la kennal borom Touba xëyal borom Touba gontal maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babil Mouridina waaye dañuy ziare Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ak wér-gu-yaram ba naal yim naa la liggéeyal maamam ja Sëñ Touba mu def ko nu kawe njortam waaye noonu lañ koy ñaanalee suñ jàmbaar ja Serigne xam ni moo di Mbenda Fall naal yim naa la ñaanal fanu gudd moom it gu ànd ak wér-gu-yaram naal yim naa la liggéeyal jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina suñ borom defalee ko nu kawe njortam barkeb Sëñ Touba tam ànd koog mboolem taalibe yi tam ànd koog mboolem Baye Fall yi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ànd koog mboolem taalibe yi ànd koog mboolem Baye Mbàkke yi waaye képp ku sol saw daal te lislaam ji tax foo mën a nekk doon góor doon jigéen doon mag doon ndaw ña ngi lay ñaanal suñ borom guddal saw fan wéral say cër ba naal yi nga naa la yéene am ci lislaam ji nga def ko nu kawe njort ci barke Cheikhul Khadim di ziare sama ñaari mbokki taalibe yi ma taxawal ñii samay naataango maa ngi leen di ziare bu baax a baax si jërëjëf Serigne Touba kon yaay booy looloy nuyoo bi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh soxna Awa yaag say naataango maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall yokkul leen si zahir ak si batin ba ngeen yëg ko si barkeb xasaayid yi barkeb defar ak Serigne Touba gi barkeb defar ak Sidi Ibrahima Fall gi waaw soxna Awa yaa ngi ñu fekk bërëbam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nga xamante ne si maam Cheikh Ibrahima Fall ba lañ la see wax dara dañ lay wax ne la doomi sëñ Ahmadou Rokhaya Fall la si zahir doomi maam Seynabou Ndiaye la si zahir loolu si zahir la waaye si batin ba buñ ko waxee ñi amul dégg-dégg soxna Awa duñ ko mën a dégg ndax nee na fa mu àndee ak jàmbaar ja Serigne Touba nee na ba may ànd ak Serigne Touba nday ak baay taxawut ba loolay am barab bi féetee ñu côté mooy Sidina Ali Fall Mbawor si tënk ak tegtal maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon na sa ñekk fekkee woon xare Badar loolu nag boo ko wax boo fekkee woon na maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon na sa ñàkk xare woon Badar loolu nag boo ko waxul koo tollal pas-pas waxoo ko koo tollal tolluwaay waxoo ko borom ak dégg du ko mën a dégg waaye kon soxna Awa dañ lay ñëwal si liñ mën a dégg muy am nday ak baay waxtaanee si am nday ak baay gi waxtaanee si jébbalu gi Sëñ Tuubaa Mbàkke Kajoor waxtaanee si nim defaree ak taalibe ba ak taalibe sax dakk si yoonu kër Baay Fall kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak kër Serigne Touba kon nag dañ lay wax ne la sëñ Ahmadou Rokhaya Fall moo doon waajuróomu góor soxna maam Seynabou Ndiaye moo doon waajuróomu jigéen Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall buur la woon soxna maam Seynabou Ndiaye lingeer la woon kon diggante buur ak lingeer la woon waaye keroog ba mu waree sol mbubbam buur moom Sidi Ibrahima Fall keroog la jël lépp tëdd ba guddi suñ borom ne ko demal nga seeti ka nga xam ne liggéeyal ko moo gën jàng alquran moo gën julli moo gën woor moo gën natt asaka moo gën aj màkka ak lasa aju muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Khadim waaw ginnaaw biñ doxee ndigal ab Baye Fall moom buñ ko waxee dégg ndigal bàyyi tee rek képp mooy yitteem mooy li war ndax alquranul karim soxna Awa dafa wax ne ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yéen de yéen njaboot gi yéen kilifa yi na ngeen moytandiku leen seen njaboot gi safaraas adduna ak safaraas alaxira léegi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo raw ñëpp si xam-xam xeetu xam-xam bu mu mën a doon boo accès si moom ab taalibe ngay doon si moom daa jaay ak njuréelam na ko waajuram ya daan defee
jëndee ko ak taalibe royee ko si maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kon nag fii nag ay jafe-jafe lañ fi jànkonteel boobaak léegi waaye la ko waral nag mooy li Cheikh Mouhamadoul Mountakha digle mooy digali góor niru taalibe bu góor niru taalibe bu góor boo xamante ne si doomi jullit day niru doomi jullit bu góor niru doomi jullit bu góor doomi jullit bu jigéen niru doomi jullit bu jigéen waaye doomi jullit bu jigéen day ñëw fii du niru doomi jullit bu jigéen ñu bëgg ko ne da ngaa war a niru doomi jullit bu jigéen ay léeg-léeg ñu am fi ay jafe-jafe maag samay naataango yi doomi jullit bu góor beet noonu it ay léeg-léeg ñu am fi jafe-jafe waaye lépp danañ ko teg si yar ak i teggin ak i warma ak taalibe gi nga xam ne moom la ñu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina jàngal ñu doxee noona ba am liñ bëgg li Cheikh Ibrahima Fall bëgg moom xaw ma geneen kër de waaye gii kër ku fi nekk incha allahu taala da nga ñu defal li Cheikh Ibra bëgg baa nga bañoo Cheikh Ibrahima Fall. ñaar fukki fan si weeru koor la kam mooy li ma la njëkk a wax daa tudd guddi ba guddi suñ borom fëgg ko moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ne ko demal nga liggéeyali ka nga xam ne moo liggéeyal ko moo gën jàng moo gën julli moo gën woor moo gën natt asaka moo gën aj màkka juñ nungu lépp diggeel ko muy kan Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim fekk booba Serigne Touba ma ngi Mbàkke Kajoor biir kër sëñ Mamor Anta Sali nekk fa di jàng booba nag daara ji yaatu na lool Serigne Touba nee na wax na ne moom yàlla da koo for ba mel ni ndënd mu neex a neex te amu tab galan bu ko tëgg ndax juróom-ñeent fukki taalibe ak juróom-ñeent ña nga fa woon si mag ña nga xam ne ñoo jiitu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina biir kër Serigne Touba ay at mënuñoo wane kan mooy Serigne Touba dañ daan lekkandoo soxna Awa ak Seexuna Seex Ahmadou Bamba Cheikh Ahmadou Bamba da daan tëdd si lal ba jug ñu tëddandoo ak moom dañ daan defandoo lépp si zahir rek si zahir ñoo Seexuna Seex Ahmadou Bamba waaye Serigne Makhtar Touré ak Serigne Adama Gueye la Serigne Touba yónni woon si Serigne ba ñuy wax Serigne Taïba Dakar fa Taïba Dakar Serigne Taïba Dakar moom Serigne Bamba Sill ku ñuy wax Serigne Bamba Sill moo fa nekkoon doon jàngandoog Serigne Mamor Anta Sali Mbacke tay Bamba Thialène muy sa Saalum foofa lañ doon jàngandoo Alquranul Karim bi mu làqoo nag mu jël am malaan ak mbàjj lañ wax ne moom la Serigne Touba yónni woon ñu Serigne Adama Gueye ak Serigne Makhtar Touré ñu yónni ko Cheikh Ibrahima Fall tegtaloo si ñoom ba gis kan mooy Serigne Touba nee na boobu avant muy ñëw si Serigne Touba am na Serigne bu mu tegoon Serigne Touba di ko liggéeyal waaye nee na si néegum ñax la fekkoon mu koy takk néegum ñax la doon takkal Serigne ñoom booba waaye ba ko Serigne Adama Gueye rombe ak Serigne Makhtar Touré nee na daane Serigne bi daa wàcc wax Serigne ñoom boobu mu doon tërbiye gis naa leneen dama bëgg a toxal jéego yi ba feneen ndax ñee dañ koo tegtaloo boobu Serigne Adama Gueye ma ngi sol mbubbam moo xam ne nii biir mbubb mam jiital wax nañ ne Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu saafoonteeg ñoom ba pare dane ko may ma sa mbubb misib sa biir baa nga jaami ko ndax bëti xol la ko Serigne yàlla defaloon moom booy niru ki muy seet doonoo ko moom Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina da lay xëpp bëti xolam yooyu ba xam loo say fekk seetee na ko nu ne seetee na ko fu ne soxna Awa diggante boobu nag yàgg na gudd na lool waaye li mën a xew Mbacke Kajoor keroog bi mu ñëwee ne aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp adduna ak alaxira mooy li ma la wax bi mu cosaanoo si ñoom doomi soxna la woon ab jaay dañoo wax ne Cheikh Ibrahima Fall jàngut loolu ay dafa koy wax ak ñi gëstuwut ak ñi xamut ba mu ñëwagut si Serigne Touba wax naa la Cheikh Ahmadou Rokhaya Fall doomi soxna la woon doonoon buur soxna maam Seynabou Ndiaye doon lingeer mu jàng la mu war a jàng xam la mu war a xam si zahir xam la mu war a xam si baatin ndax nee naa la baatin mbirum baatin mi daa xóot ñoo yem pas-pas waaye ñu koy dégg moo tax ma bëgg ñu mën a dégg li may wax waaye nag nee na fa ma àndeeg Serigne Touba nday ak baay amut loolu boo ko waxee ñu ne la Abdoul Fatah de day wax lu ko neex rek waaye loolu mënut a am moo tax ñu andi si zahir bi waaye keroog bi mu ñëwee daa tëgg Serigne Touba ndënd mooma la jël galan ba tëgg ko ba ñëpp jariñu si Serigne Touba moo tax da daan wax si yaaram mbay mi nga xam ne si magam yi la bokkoon mu ne ko yaaram du ma wan gaañi nan la ak naka la di yem gaañi moom maam Cheikh Ibrahima Fall soxna Awa Mbacke Kajoor la loolu xewee woon keroog bi mu jébbaloo dafa wax sëñ Basiiru moom Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Xaadim Cheikh Ibrahima Fall da ko ubbiloon ni bunti boppam moom Cheikh Mouhamadoul Basir na ko yow sama doomi bopp nga sama doomi xol nga sama doomi deret nga loo ma bëgg a laaj sama diggante ak sa waajur Serigne Touba laaj ko wax nañ ne sëñ Basiiru mas na koo laaj ne ko Cheikh Ibrahima Fall damay tukki te fu ma dem fu ma gis lu rafet rek yow lañ koy tuddee lu la may loola Cheikh Ibrahima Fall tontu ko ne ko lépp luy niru dara lu toll ni conkóoru fas karaw genn fas nga rocc si benn conkóor
nee na ba ma jébbaloo si Serigne Touba Mbacke Kajoor sa maam ja dama nekkoon adduna bëgguma fi lu toll ni noonu lu toll ni deedeewu we sax ñu misaal ko si mooy gën a yomb a dégg lu toll ni deedeewu we bëgguma ko fi loolu la ko waxoon lépp lu mën a doon nang ma ko dencal moo tax daana ko wax sëñ Basiiru ne ko maam Cerno Ibrahima Faati ëllëg yomal xiyam ku si sëñ Tuuba sa baay njëkk a fay ëllëg gaañi duñ fayee ko ba boo fayee ko ñoo lay fay ne ko sëñ Basiiru xanaa xamoo sa waajuroo Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimul Xaadim ku yónnante yàlla Muhammad yoreel bor boo ëllëgee bu la ko fayut boo ëllëgee sëñ Tuuba la koy fay waaye ku sëñ Tuuba yoreel bor te fayu la ko boo ëllëgee man Sidi Ibrahima Fall maa la koy fay moo tax mu ne maa ne gaañi wan gaañi nan la ak naka la ba pare di yem a gaañi nee na du ma yem a gaañi ab cër moo tax cër bi mu cëru biir kër sëñ Tuubaa ku cëru ak koo mën a doon Cheikh Ibra tax nga cëru boo ko yëgee ak boo ko yëgut boo ko nungook boo ko nungut ak képp koo mën a doon soxna Awa nee na keroog sëñ Basiiru mu ne ko sëñ Basiiru xanaa xamoo bi ma jébbaloo ba jug suuf sa taxoon sama bëti oom ya man Sidi Ibrahima Fall bi ma nee ñokket lépp luy niru daraja ju ma fi am ci kaw suuf loolee ma ko may suuf soosa la waaye bu doon asak bu deen jiw asak aw sax laalu guma ko waaw soxna Awa jëfee ndigal bàyyi tere keroog wax naa la keroog bi Cheikh Ibrahima Fall tabbi see biir Mbacke Kajoor tabbi si biir kër Serigne Touba sa njëkkantal ba waxoon nañ la na jaam ña fa nekkoon doon defandoog Serigne Touba jàppee ko benn waay mën naa ne benn waay lañ ko jàppee woon ndax ñoo bokk ndaaree alxuraan di bokk di tereendoo di bokk di naanandoo di bokk di lekkandoo ndax Serigne Mamour Anta Sali moo leen doon jàngal alxuraanul karim kon Serigne Touba booba si zahir ab donga rek la ko ñenn ñi mën a jàppee ñu ko xamut waaye Cheikh Ibrahima Fall bi mu dikkee dana kii kenn du lekkandoog moom kii kenn du naanandoog moom kii dootu toog fenn mbooloo di fa toog kii kenn dootu sol fi mu nekk dàll kenn dootu fi sol mbaxana kenn dootu fi takk laxasaay kenn dootu fi def dara keroog wax nañ ne Cheikh Massamba Diop Sam Serigne Touba buñ masaa dem tool yi Serigne Mamor Anta Sali si jooje jamono ba Cheikh Ibrahima Fall ñëwee tracé ak taalibe dégg ndigal bàyyi tere nee na Cheikh Massamba Diop Sam nee na dane ko Serigne Touba da daan yor bopp bi yor kaamilub Alquran yor setala gi bëgg a béyoo sasam keroog nee nañ juróom-ñetti at wala fukki at ak ñett la Serigne Touba am soriwut côté booba sib takk waaye wax nañ ne Cheikh Massamba Diop Sam dane ko buñ la njëkkee pare su ñëw sas yeneen mbokki taalibe yi dañ ne ko buñ la njëkkee pare danañ añ bala ndax boobu loola xew si daara ku njëkk a parew sas da ngay ñibbi ña parew sas ñibbi bu añ ba sottee ngeen añ bàyyi ña pareegut Cheikh Massamba Diop Sam ne ko fas naa yéene buñ la sasatee sas ma boole sama sas ak saw sas bay ko keroog Sëñ Tuubaa nee nañ ba muy digaale añub yomal xiyam dana ko Cheikh Massamba Diop Sam sama loxo bu tuuti bii bu ëllëgee yomal xiyam moo fay séddale te ëllëg danaa la fa añal ku ma fa séddu da nga fande da nga diñe te keroog bi Cheikh Massamba Diop yàgg na fa te loolu sañu koon amutoon fit wi amutoon dogu ga def ko bi Cheikh Ibrahima Fall tabbisee biir kër Serigne Touba tere la muy tere digle la muy digle la boobaaw da ko digle ba pare nag wane yoon ba pare jaar si yoon wa di dox si yoon wa di dox nee na li ma lay wax sëñ Yaara Mbay la ko wax si magi Cheikh Ibrahima Fall la bokkoon nee na ko Yaara Mbay kenn ku ne am na luñ lay jëwee am na luñ lay sikkee man Yaaram Cheikh Ibrahima Fall ana luñ may sikkee sëñ Yaara Mbay ne ko duy teggin duy war ma wax la liñ may sikkee mu ne ko wax ma ko doo si am daani yàlla doo si am daani yonent bi doo si am sama daan doo si am daani sëñ Tuubaa sëñ Yaara Mbay ne ko nee na da ngaa ginnaawal sariya da ngaa ginnaawal diine loolu la ñëpp yi sikkee mu ne ko ay yaaram ba ma ñëwagul si sëñ Tuubaa képp kuy dund diine maa la raw képp kuy xam-xam maa la raw waaye ba ma jébbaloo mooy li ma la wax ba ma jébbaloo damaa jël sama lépp joxe aslamtu nafsi yow laa yaakaar adduna ngay njëkk kon yow mi tëlee adduna mënaloo sa bopp dara yomal xiyam rawatina buñ boo faatoo bañ teg la si koo si bàmmeel ba dugal si bàmmeel mënaloo fa sa bopp dara moo tax mu ne ko keroog bi ma jébbaloo si Mbàkke Kajoor ne sëñ Tuubaa aslamtu nafsi yow laa yaakaar adduna ak alaaxira laa jël sama lépp jébbal ko mas naa wax sëñ Modou Moustapha Fall ne ko Modou Moustapha Fall nii la daan ànd ak moom ne ko lu ma bëgg lu sëñ Tuubaa bëgg jël ko mën naa ko jël jox ko lu sëñ Tuubaa bëgg bàyyee leen ko te ñoom luñ bëgg defal leen ko soxna Awa ku ñu fekk fii defoo lu sartoog ndigal yi danañ waxtaan ak yow siy teggin danañ waxtaan ak yow si worma danañ waxtaan ak yow si taalibe jàngalaat la taalibe boo ko nungoo boo nungu taalibe ab Baay Faal nag defee nañ ñu ne lu neen suñ biir boo ko nunguwut nag ñu laaj la loo bëgg ñu jëflante sa ak yow waaye yaay boy balaa temps bee gën a xoj dama lay wax ne la yàlla suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne yaa allazina amano ittaqullaha haysu ma kuntum boo wéetee yow jullit bi
ak boo wéttalikoo yaa ayyuhal lazina amanu foo ko dégg rek yéen jullit yi la wax te gëm ma ñun ñoo dugg ne ay jullit lañ ñoo gëm yàlla ñoo gëm Serigne Touba nee naa leen Serigne Touba fayit kenn ne ko kaay gëm ma neexalul kenn ne ko kaay gëm ma gisuñ ko gëm ko dégg ko gëm ko kon ñun suñ engagement bopp la loolu moo ñu dal si maam Cheikh Ibrahima Fall waaye ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha si ahlu Mbàkke laay tàmbalee ahlu Mbàkke lépp loo xam ne yàlla dëgganalu ko si biir alquran yàlla lim xas aramal da koo aramal dootu ko daganal ba ilaa yow mi diini waaye lim daganal da koo daganal dootu ko aramal ba ilaa yow mi diini waaye nag jamonoy rasulillahi li may faral di wax musuma dem Màkka yaay boy waaye ku dem Màkka ku ne musoo ziyaare barab ba yónnente bi daan denc lu bon ndax kam may yónnente bi yàlla moo may yónnente bi wa innaka la ala xulqil azim yow yaay gën gi rafet jikko ku ma njëkk bind yaa tax ku ma mujj bind yaa tax dama koy misaal ne yónnente yi buñ bokkoon nday ak baay yónnente yàlla Muhammad mooy caat ba pare suñ borom yëkkati caat ma ne ko moo ma gënal si kër gi bëgg bañ moo ma gënal ku nungu moo ma gënal ku nunguut moo ma gënal moo tax ma sàkk ku njëkk moo tax ma sàkk ku mujj wax nañ ne yónnente yàlla Muhammad moo may Serigne Touba antal karimu annal qadimu dëhran udimu fii ka sanaay mbokk taalibe bi démb dama ne ko mbokk mu ne ma ne ko anta yow la ñuy wax yow anta saa soo ne anta si baatub arab yow laa wax yow soxna Awa anta yow kon Sëñ Tuubaa ma daan wax yónnente bi yow da ka daan gis naan ko yow kon ñun war nañoo xam liñ am dëggal jubal leeral ji mayoon Cheikh Ibrahima Fall nee na njëkkuma kër Sëñ Tuubaa mujjuma kër Sëñ Tuubaa waaye li ma ko si may yaaram mbay ñett la mu ne ko dëggal jubal leeral léegi nag yónnente booba moo may Sëñ Tuubaa lim ko may doomi Serigne Touba soxna mayam Sëñ Tuubaa laa jamonoonteel si soxna yi waaye kenn ku ne gis na saa bu masa xëy alquranul karim ji ñaari muuraay yu mel nii lay muuroo soo ko jël rabar ba teg ko si loolu siiw na wér na waaye sëti Serigne Touba yu jigéen yi ak yu góor yi doomi soxna yi laa wax de saa boo jàngee li nga war a jàng xam li nga war a xam ak koo mën a doon ak foo mën a bokkee Sëñ Tuubaa defee woo ndigalu Sëñ Tuubaa bàyyi woo terey Sëñ Tuubaa yaay kastori Sëñ Tuubaa ak koo mën a doon doomi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Abdou Fatah Ndiaye kenn borom Tuubaa mooy wax doonal doomi Cheikh Mouhamadoul Mountakha defoo li Sëñ Tuubaa bëgg bàyyi woo li Sëñ Tuubaa tere yaay kastori Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daa waxoon ne buñ may tudd di la tudd ak koo mën a doon ak noo foo ko mën a doone la nga baax le laa bokk yow ndox aw ma la bon kenn musta màggal si ñu ne la barab bii la Sëñ Tuubaa daan dencee alalam ju bon ziyaare ko musta am lu baax rek kon yàlla mi may yónnete bi mayu ko lu bon waaye yónnete bi may Serigne Touba may Sëñ Touba lu kon bon kon ku bon Sëñ Touba daa lay baag sa bon waaye nag alquran daa wax wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan wa innahu ta'ala daddu rabbina ma yatakhasa sahibatan wala waladan wa innahu kana yaqulu safihuna ala llahi satatan jumaay Sëñ Touba ji jumaay yàlla la yàlla tey bu neen day gën a si Touba si jumaa ji lay fanaan jumaa ji dañ koy dàkkantele Seexuna Seex Ahmadu Bamba waaye jumaa yi yàlla suñu borom subhanahu wa taala la ma salakakum fii saara qaalu lam naku mina mursalina wa lam naku nutimu miskina yéen waa sawara ana lu leen andi fi ñu ne daawuñ def juróomi pank l'islam yi daawuñ julli daawuñ war daawuñ natt asaka daawuñ añ maak nee naa leen tubaab nee na contraire ak sens contraire boo defee contraire ba am la waa contraire da am soo defee sens contraire ba am la waa sens contraire bay am kon soxna wa Mbàkke warta posé bu jigéen laa wax bu jigéen Mbàkke bu jigéen doonal doomi Sëñ Muntaxa doonal koo mën a doon biir kër Sëñ Muntaxa laa jël misaal man soo ko jël misaal si ndax moo fi Sëñ Tuubaa waroo posé we dafa haram we yi la yàlla defal moo soob yàlla mu defal la ko faalun li ma yurut si coobareem lay defee lu ko nepp waroo pos ay xef yi la yàlla defal moo gën waroo soppi nga ñuul waroo koo soppi ak xeesal bu ku mën a doon si àdduna dafa haram lépp lu haram moon jamonoy rasulullahi daa haram jamonoy Sëñ Tuubaa te day haram ba ilaa yow mi diini Mbàkke bu góor bi da ngaa war a jàng alquran dégg alquran doon doomi soxna di bay di dundee di ñàkk di faj aajo jullit waaye Mbàkke yi ñu góor yi nag si ñoom it laay ñëw ñooñu da nga leen di ziar jox leen ay millions ñu ne leen yàlla faj aajo yi jug xaar beneen waa daayira doo leen soññ doo leen daggi doo leen jajji ab Mbàkke day soññee ay taalibeem daggi ay taalibeem soññee ay taalibeem Sidina Muhammad kuy mujj a faatu ko ne foofu laay wàccee samay kaddu ndax li nga wax waaye bu ma ko toppee rek mën na maa dem te tubaarkàlla foofu laay wàccee samay kaddu Sidina Muhammad keroog bi muy làqu wax naa ko sit yu ne Ababacar mooy waajuru yaay Aysa Omar ma nga fa Ousmane ma nga fa Aliou ma nga fa ñooñu ñoo daan xare ji Badar xare bu mën a doon yonente yàlla Muhammad day dugg si biir xare bi ñoo ma dugg waaye keroog bi Sidina Muhammad di jël misaal dañ leen a wax seen genn wàllu diine yéen jullit yi ñi ne jullit la lañ wax de ñi ne jullit lañ te gëm ko laa waxal man Mbàkke bu waxoon ne jullit la sax gëmoo jullit gi nga doon gëmuma la faaliwuma la boo li Sëñ Tuubaa digle boo si nekkul koo mën a doon bàyyi Fall bi Abdou Fatah Ndiaye kennal borom Tuubaa li jëntiwul faaliwu la barke Sidi Ibrahima Fall man loolu laa gëm billahi lazi lu ma am alquran ma ko may lu ma am xasiday Sëñ Tuubaa ma ko defal
keroog yonente yàlla Muhammad dane seen genn wàllu diine yéen julli di roy leen ko si yaay Aysa soxna su ndaw su xeesee muy doomi Sidna Aboubacar Sadiq te boobu Aboubacar ma nga fa njëkk gëm Rasulullaay waxu seen genn wàllu diine roy leen ko si Aboubacar waxu ko roy leen ko si Ousmane waxu ko roy leen ko si Ali waxu ko roy leen ko si Ngayen te wax nañ ne yonente bi daa mel ni yërëm daa masa naaw Omar ñëw defaru ko Sidna Aliou ñëw defaru ko Aboubacar ñëw defaru ko Ousmane daa nuyoo rek Sidna Mohamed daal di defarwaat ñu laaj ko lu tax mu ne Omar mii de suñ borom da ko rus malaakaam yi rus ko moo tax man Sidina Mohamed danaa ko rus soxna Awa buñ demee Dakar dana gën a yaatu dana gën a neex incha allahu taala. waaw mbokk yi nag ñoo ko gisano ginnaaw nag bi ñu demee barabu maam Cheikh Ibrahima Fall gis ngeen li nga xamante ne sëñ Fata waxtaane na ko ñun ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Bamba borom Touba léegi nag jàll nañ ci barabu Cheikh Issa Diène ak barabu Soxna May loolu nag tey moo doonoon si émission gëstu maa ngi leen dox daje incha allah suba ak jaamu incha allah ci émission Grand Magal de Touba plateau yi nga xamante ni dinañ ko def nag fii ci jumaa ji maa ngi leen jox rendez-vous suba incha allah jërë ngeen jëf.